bëccëg gi fas yéene ko door rek li ci gën a fës mu di Lamine Diack mi nga xamante ne nekkoon na fi ay jamono président I2A yëpp njortes nañu daal dina ñëw fii ci diwaanu sa di Ndakaaru ni ki suba ci altine ji loolee nag ñi ko xam ne moo di Challenge Sport gannaaw rek ba ñu jartal ne teg na ci table juge France yu toll ci 500,000 € yi nga xamante ne doon nañ ko doon laajte ngir daal di koy teg ngir nampaay loolee nag bokk na ci biir xibaar yi diggu bëccëg li ñu fas yéene wax mu di première mai mu di nit ki démb di bëccëg gi ñu jagleel waaye liggéeykat yi ñi nga xamante ne nag ñoo di syndicaliste ya faree di liggéey ca wàllu poste ñoom ñi ngi woo état wu Sénégal ngir ñu jàppale leen ndax boo moy bu lekk lu toll ci 4,000 la ñuy liggéeyee foofee ca poste boo moyul danañu ñàkk seen liggéey ci at mi ñu daal di dugg ca noonu daañu porox noonu ci biir xibaar yi waxtaane tolluwaayu mbas yi fas yéene ci ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi xam ne nag ni kii démb benn nit jot naa ñàkk bakkana waaye lu toll ci 40 ak juróom ci ay doomi aadama ñoo yees ci ñu amee feebar bi léegi di coronavirus. asalaamaaleykum yaatal gi dañ koy dooree Lamine Diack mi nga xamante ne ñu bari ñoo des nañ ne dooma yu nag ni ki suba ci altine ji dina ñëw fii ci diwaanu Sénégal loolee ñi nga xam ne moo di Challenge Sport ni ki tey ji lañu ko xamle kii leen nag di avocat wala sax dañ naan bokk na ci avocat yi nga xamante ni jël nañ ko ngir ñu layool ko mu di monsieur Simon Ndiaye moom nag xam ne leen daal teg nañ ca table juge ba lu toll ci 327 millions ci suñuy koppar ngir rek ñu daal di kaa bàyyi mu daal di ñibbi ci këram ci fàttali kooku lee di Lamine Diack moom nag ca atum 2020 mois de juin ba ci première instance nag lañ ko daal di wax ne moom daal lañ ko doon toppee moom moo ko def mu di wàllu corruption active ak passive waaye itam wàllu blanchiment d'argent ak abus de confiance daal di ca ànd ak ay naataango boobaa ca nag lañ ko daal di tëj lu toll ci 4 at ñaari nekk ab suuf si jamono ji lee te nga may àndu ngeen di teewlu ñu bari nag njortes nañu ne daal boo mayu dana am liberté conditionnelle gannaaw rek ba ko juge français di laaj lu toll ci 500,000 € te jamono ji lee tembe ci lu wóor loo xamante ne avocat moom moo ko dëggal comme dama leen ko waxee woon sànq di maître Simon Ndiaye moom xam ne ne daal lu toll ci 327 millions daal teg nañ ko ca table juge bu France ba tax na jamono ji daal am nañu yaakaar ne dina ñibbisi fii ci diwaanu Sénégal fekk fi njabootam. ñu wax jëmale ci wàllu syndicat national bi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu liggéey bi fële ca diwaanu poste ci ni ki démb nag ci bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu jagleel waaye liggéeykat yi ñoom yëkkati nañu seeni kàddu di woo état wu Sénégal ci président Macky Sall ngir mu daal di ñëw rek dimbali leen ci seen bërëb liggéeykaay ndax moom président nga xamante ne jamono ji mi ngi woote ndaw yi ñu am xëy boo mooy lu toll ci 4,000 ca ña nga xamante ne ay ndaw lañu jigéen ñaa góor ña sekk ko boo mooy danañu ñàkk seen wàllu liggéey loolu ki nga xam ne moo di Ahmed Diouf ma nga xamante ne moom la ñu dénkoon seen kàddu ñi ki démb nga xamante ne moo di bëccëg gi ñu jagleeloon waaye liggéeykat yi ñu teewlu.
laata président Macky Sall di leen tontu ci seen ndimbal googee ngeen koy woo moom nag ñi ki démb rek jàkkaarloo nag waaye syndicat yi nga xamante ne ñoo ëmb ci bépp kuréelu liggéey fii ci diwaan nëpp Sénégal ca ndaje googi leen nag ñu koy indi la cahier de doléance ba yëkkati na ci ay kàddu tontu ca laaj ba ñu ko laaj mu di ba teer gi nga xamante ne yéex na yéexaay boo xamante ne jamono jilee jaaxal na waaye jëfandikukat ya ca tontu yooyu nag nii la ko daal di tërale xam ne daal wàllu liggéey googee boo gisee mu daal di yéex rek dafa fekk ne daal bailleur de fonds yi ak liggéey ba dafa war a nekk liggéey gu wér te wóor moom président de la république Macky Sall moom la ñuy teewlu ci biir xibaar yi. Voilà, qu'on sache que mon engagement c'est ce texte. Moi, c'est là que c'est Dakar Tamba. dama bëgg ngeen xam ne man sama engagement ak si Dakar Tamba la jamono ji sax liggéey bi mu ngi dem bu baax ba tax suñuy partenaire canadien yi jamono ji de tembe ñu ngi fii ci diwaanu Dakar ñu ngi xool naka la ñuy jeexalee suñu partenariat jëm ci wàllu koppar gi ak technique bi soo moywul sax danañ ko daal di nar topp fii ak weeru meer bi di daal di jeex suñu xel moo di rek defaraat yoonu boobu lii diggante Dakar ba Tamba balaa at mi di ndërmeeloo te lu jëm ci wàllu teer yi lu nekk loo xamante ne soxal na ma loolu jamono jii de da ngeen a war a xam ne ni du liggéey bu ndaw liggéey bu mag la nekkul ab train ak vapeur boo xamante ne boo jógee rek tëral ko day daal di yóbbu ak liggéey la joo xamante ne dafa laaj lu bari ba tax duñ ko jël rek patam patamee da di laaj ñu daal di jël suñu temps daal di koy liggéey ci anam nga mu waree. Fait 160 km/h. Donc déjà sa voie doit être totalement étanche. àdduna itam jëm ci wàll li nga xamante ne moom la ñu duppee autoroute à péage bi tey xam ne sénégalais yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi wax ne daal autoroute bi dafa cher boo mayul lekk bu ñu mënul jëfandikoo autoroute bi rek nañu jël yeneen tali ndax état wëpp Sénégal saa su ne rek dafay daal di wutal ñaari place nga xamante ne ku mënta jëfandikoo bii rek jëfandikoo ca ba sa des moom daal loolu la daal di tontu ca laaju kii Mademba Soko. Il y a une autre alternative. On veille toujours à sécuriser une route pour ceux qui ne veulent pas prendre l'auto. su ngeen bëggut a jaar ci autoroute bi ngeen jaar ca beneen yoon bi jàppale ne ñaari yoon ngeen am jamono jilee képp ku bëgg a dawal jaar ci yoon boo xamante ne dafa am sécurité dafa am njëg te autoroute bi moo nit a tey teewul nag dinañu xool secteur googu daal di koy régulariser ngir xibaar leen sax jamono jilee signé nañu beneen contrat gannaaw ba ñu négocier contrat bi fi woon négocier gi nag bokkul ne dañoo wàññi njëg bi ñu war a fay ci bu ñu bëggee jaar ci autoroute bi contrat bu gees gi kay dafa daal di rek sëkk ci mbiru jël 25% bi daal di koo jagleel dañuy yëngatu ci wàllu privé bi jëm ci tabax ay autoroute fii ci diwaanu Sénégal doonte sax comme na ma leen ko waxee danañu régulariser secteur googulee waaye na seen xel daal ndax fii ak atum 2025 benn njëkk du yokk jëm ci autoroute à péage bi doonte sax ràññate nañu prix gi jamono ji dafa yokk ci àddina wala Pas de hausse malgré l'inflation de tout. Ça, c'est déjà acté. ni ki démb mu di bëccëg yi nga xamante ne moom la ñu jógleel waaye liggéeykat yi ñoom nag àddu nañ ca bu baax ndax ñu ngi woo rek képp koo xamante ne seen i ñaga ñaale la nga xamante ne ñoom la ñu sekkal wàllu liggéey gi moo xamit ki leen di président de la république nga xamante ne moo kilif ñëpp rek ngir ñu daal di leen di jàppale ba seen liggéey gën a ñool loolu yi kàddu ña ngi ko dénk ki leen di Mariama Sy ak Paulette Mendy. tey jii di bés bi ñu jagleel bépp liggéeykat ci àdduna ren jii nag mu am yu bëri yu ci yees ndax mbas mi jur na ci ay gàllankoor ci loolu la kii di njiitu réew mi yëkkati woon ay ndogal ngir taxawu ndaw ñi ci utum xëy naka noonu liggéeykat yi di xam ne dafa doon gën rek ñu saafara jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. léegi nañ bu baax a baax système de payoor muy le système de rémunération des agents de l'État système boobu dafa am étude bu wone carrément que système bi équitable système bi dafa créer ay injustice yu bëri bu ñu bëggee tabax réew nag injustice yooyu dafay am solo ñu corriger
sert à rien de dire que voilà mais damay yokk ay liggéeykat alors que ñi nga jot a am ñuy liggéey mais amuñu satisfaction. ay ñaxtu yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci liggéeykat yi ak yenn ci ay syndicat li ko waral nag ñàkkum jumtuwaay ak payoor yu dëppoo ak seen liggéey. que boo jëlee tey le professeur d'enseignement secondaire il est de la même hiérarchie que le magistrat il est de la même hiérarchie que le gouverneur de région te ñu bëri xamuñu ko et pourtant magistrat bi ne serait-ce que benn indemnité mën na fay professeur d'enseignement secondaire boo xam ne dafa nekk en classe exceptionnelle mais injustice yooyu la ñuy wax xëy na ñu mu amee ci enseignement noonu la amee au niveau des inspecteurs du travail. liggéeykat yi nag di sàkku ci nguur gi rek mu saytuwaat anam yi ñu liggéeyee loolee laaj ak taxawaay bu ànd ak ay matuwaay yu wóor. ña nga xamante ne ñooy waaye liggéeykat yi jamono dañuy féete bëccëg googu ñu sa des nag dañoo daal di toog rek banque seeni loxo nag ñoom jàpp nañu Covid 19 bi daal salfaañe lépp loo xamante ne ca la ñu doon yëngu daal di cay am as koppar ngir mën kaa suturloo ba tax daal jamono jile sikki ma lakkandoo yooyu kàddu la ñu dénkoon na suñu ndaw ma leen seeti woon di ko mbokkaa. gis naa amatul ampleur comme bu njëkk ba. nit ñi dundatuñ ko premier mai sax day jot léegi travailleurs yi toog seen kër yi te pourtant premier mai la doon jot ci travailleurs yi la ko doon xamee ngi dèjà dañ leen doon fournir tissu bi ñu paree défilé yooyu yëpp amatul avant Covid bi sax la amatul ba Covid bi ñëw léegi dañ doon yendu en famille loolu gis naa ne loolu amatul suñu njaboot yi am liggéey surtout nag nit ñi amul kër location yi cher na ñu dimbali ñu si. Premier mai bu doon ñëw ñëpp dañ ko doon suivre mais actuellement avec le coronavirus et la crise nu mu doon mel daal melu ko ak ñu ngi ko respecté woon moo amatul. La situation sanitaire moom moo ñu imposé lii mais quand même fin de premier mai quand même daan nañ ko fêté réa duñ benn xëy na pour service bëre réalité yi am xëy na bëre amu ko mais daal pour tout travailleur li nga bëgg mooy les conditions de travail et ensuite des conditions salariales. ñàkkum liggéey ndaw yooyu sax moo nekk xelmefteefu état wu Sénégal ba jamono ji leen ma nga ca xar tànkom tubéy nga utal leen xëy ca état wu Sénégal yi am na ñoo xamante ne ca la ñu jokk mu di waa COJER ci jiite lépp kii lee di Moussa Sow moom yëkkati na ci ay kàddoom nga xam ne daal bëgg-bëgg pour président Macky Sall dinañ ko ci fekk si ba mu neex jàppale ko si ba ndaw yëpp jamono ji bi la nga xamante ne moom lañ doon jooy saa su nekk mu di wutub xëy mu daal di nekk gént ku leen wan ginnaaw. Cette question de l'emploi des jeunes c'est une problématique mondiale boo xamante ne ñëpp la laal du suñu réew rek li ko gën a accentuer nag ci pandémie bi ci feebar bi nga xamante ne depuis le 2 mars brutalement dugg na suñu réew mais dañ ciy sant yàlla bu baax en plus que am nañu un président de la république boo xam ne faale na jeunesse bi déglu na jeunesse bi te comprendre na jeunesse bi bu baax a baax moo waral la dernière fois mu invité Sénégal bi yëpp bu ma nee Sénégal nag les représentants de tous les départements de toutes les régions et le Sénégal en miniature la invité woon fële ci SICAD ñu waxtaan ci question bi nga xamante ne mooy l'emploi des jeunes et l'insertion professionnelle parce que nag bu ñu nee l'emploi des jeunes rek ñëpp la touché muy société civile muy opposition muy pouvoir muy tous les acteurs mu invité leen mu toog pratiquement 9 heures ba guddi di déglu ndaw de là mu dira le président de la République a une oreille attentive déglu na bu baax ndaw ñi ba pare proposé na leen ay piste de solution yoo xamante ne wax dëgg yàlla buñ ci jàppee góorgóorlu ci ñun itam ndaw ñi dinañ am véritablement des solutions durables des solutions structurelles. ñu yeesal waxtaane benn mbir bu fi amoon ay diir boobaak léegi def na ko mu di mbir pour Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba mu jural ay émeute fii ci diwaanu Sénégal ay ndaw yu bari nag ñu daal leen di tëj ci kaso ba ñu ci bari nag bàyyi nañ leen ñu daal di ñibbi waaye ñeneen ñi ba léegi ñu ngi des rek ca kaso boobu lee ba tax ñeneen ñi ci askan wi Sénégal jàpp ne daal waruñu leen bàyyi ñu ñibbi ndax ca émeute yooyu ñu bari ñàkkoon na ci seen liggéey waaye ñu sa des daal dinañ ca faatu ña xamante ne
daal gisuñu leen jamono jile loolu yëpp ñoo yi xamante ne ñoom lañu def ci kaso bi ñoom ñoo ko waral ba tax daal ñu daal di leen di bàyyi ñu daal di dem ñibbi ci seen yëpp kër loolu du xalaat kàddu yooyu ka di ko dénkoon mu di Kumba Ka. Gannaaw manifestation yi fi jàlloon na ñeel mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr taxoon rek ñu tegoon ci loxo ay ndaw ba jamono ji nag ñu des ba tey ca prison ya ba tey nag kenn waxul lu jëm ci seeni dossier moom Cheikhou Tidiane nag la mu xam na rek mooy ñu daal di rek bàyyi yoon mu def liggéeyam. maa ngi nii manifestation fii la ma fekk mu xëyee ñëw liggéey sama liggéey dama waaj dem ñibbi kenn damaa ñëw kenn ku si nekk dafa am liggéey Macky Sall dafa am lu ñu jox justice ñu jiite ko loolu ñoom la kuñ jàpp ñoom ñoo koy jàpp ñu génne ñoom ñoo koy jàpp loolu Macky Sall ko jamono ji nag ñu gis ne njiital réew mi ne président Macky Sall ginnaaw ba muy wax nag ci lu soxal xëyum ndaw ñi kii di Pathé Wilane nag la mu gis rek moo di ñu daal di libéré yooyu le ndaw daal di leen rek jox ab xëy ndax kat ndaw yooyu leen ci jeunesse bi lañu bokk. lu toll 30 personnes ñu ngi leen téye jamono yi yoo xam ne bàyyiwuñu leen pourquoi duñu leen bàyyi li nga xam ne mu ngi wax ne liggéeyu ndaw yi ñooñu ay ndaw la ñoo xam ne dañoo war a liggéey ay père de famille xam nañ ne ndaw Sénégal yu bëri dañoo soxna nekk ay ndaw ñi yaakaar ne kon boo leen téye foofu ci nga xam ne ay manifeste vraiment loolu da ngay tàggal say ndaw. mu mel ne rek gis-gis yi daal di lay wute lool moom Nourou Diarra nag la mu xam ne rek moo di ndaw yooyu ku leen génne woon ci prison yi def leen ak liggéey amaana duñ ko matale mu mel ne rek moom daal la mu gis rek moo di yooyu dafay bi daal koy jox rek ñu ko yelloo. waaw man nag li ma gis mooy ndaw yooyu ñu téye boo leen génne woon dem boo leen joxoon liggéey duñ liggéey parce que ñi doon yàq ñooñu nekkuñ ay liggéeykat man li ma gëm man jeunesse bi liggéey bi ñu liggéey parce que ku fekk place su jàmbur ñu installé ba pare nga tàjji ko jël la fa nekk kooku wutuloon xëy di liggéey man daa ko ci ñu bàyyi ko te jàppale jeunesse bi nekk si mbedd bi di liggéey ñooñu na leen jàppale man d'accord naa si mu jàppale leen mais ñu nekk si prison bi ñu yàq ñu téye leen ñoom d'accord ko ci ñu bàyyi leen. ci ak fàttali nag yooyu la manifestation daan na fi juróon rek ay yàqu-yàqu yu bari ñeel rek ay bërëbu liggéeyukaay tax ñu daal di identifié woon nag ay ndaw ba tegoon leen loxo ci jamono yooyu lu ne mel nag tax am ñuy sàkku ci jiital réew mi ne président Macky Sall mu daal di rek xoolaat seen dossier ci jamono yi nag nga xam ne mu ngi rek bëgg a taxawal lu ñeel xëyu ndaw ñi. ñaareelu pàcc bi dañ koy jagleel wàllu po wérgu yaram na xam ngeen ne àddina bi bari na fii ci diwaanu Sénégal yi jëfandikoo garabu mbedd yi te teguñu ko fenn loolee naka mu di garab yoo xamante ne amul ab këyit te itam dara firndewul ne ay garab yu baax la ñu koy jaay ñenn ñi sax di ko jënd di ko jëfandikoo te buñ leen laajee rek la ñuy teg ci taabal gi rek moo dina amuñu koppar yi nga xamante ne warloo na ak ñoom ba tam ñu mën a dem ca pharmacie ya ngir jënd yenn garab loolee nag kaddu ñu ngi ko yëkkati woon ci ndajeem ak kii di Mbène Diakhaté. ñenn ci askan bi dañu faral di jëfandikoo garab yu ñuy jaayee ci mbedd bi donte ni mën na andi gàllankoor ci seen wér-gu-yaram waaye ñu jàpp ni yooyu la garab moo gën a yomb. médicament moo gën a yomb mais nag c'est pas efficace parce que lu ci wàllu médecine dafa war a am une qualité am hygiène parce que c'est un peu sensible santé dafa doon loo xam ne des ko fooy mais nag moo gën a yomb moom sincèrement les moyens yi xam ne financiers yi gars yi maanaam xëy na am bi ak ñàkk am ay moyens moo war a kii di ko préféré souvent les gens di dem di jënd xam nga mën a faju. garab yu ñuy jaayee ci pharmacie yi ñu ko tëkkalee ak yu ñuy jaayee ci mbedd mi moo gën a mucc ayib ñeel ñu les citoyens yooyu la garab amul benn efficacité. mais li ma constaté nag mu nekk mooy que pharmacie garab yi jaay léegi fii ci bare dañ koy defee ci kaas kenn xam ne garab yi c'est produit te léegi seen dañ ko homologué c'est pas un problème mu nekk man je comprends même plus. nguur gi moo war a jël ay matuwaay jëm ci lu ñeel wàllu trafic garab. waaw message bi ñu lancé mooy état parce que état mooy nga xam ne moo war a sécuriser lépp loo xam ne dafa jëm ci population état mooy nga xam ne moo war a fexe parce que médicament yi wàññiwul ci seen voie tombé sur la ci suuf
maanaam dañ ko doon dugal nan la fi duggee base bi mooy ñu fexe ba sécuriser nga xam ne fi lay jaar par exemple dugg loolu mooy première étape mais bu fekkee dañoo bàyyi ba dugg sur le marché li ñu ko commencé utiliser di ko jaayee ñu ngi ko ceetaan bi maanaam sécuriser population. garab yi ñuy jaayee ci mbedd yi donte li baaxul ñi seen loxo jotul seen ginnaaw jàpp nañ ni lu mën te ñàkk la. état Sénégal war naa aar kaaraange Sénégal ba tax gépp garab gu fi dugg rek war na koo saytu waaye nag état Sénégal moom leen gën a bëgg seen wér gu yaram ndax jafe na ji bu nga xamante ne rek boo dee jëkk say tànk di dem di jëndi garab googu du état Sénégal mooy ki nga xamante ne mooy taxaw ne la déetu kon boo ko état Sénégal bu ñoo gën a bëgg suñu bopp ba tax saa bu ñu feebaree rek boo yebu rek ne kenn bu ci nekk rek na nga dem wuti di garab bu pharmacie yi donte moo gën a cher waaye itam moo gën a dali xel ndax di dee ay garab yoo xamante ne fa mu bàyyeekoo kenn ku ci nekk rek boo ko bëggee xam dana doon lu la leer ca noonu la ñuy jaaree daal di waxtaanee tolluwaayu mbas mi ndax ni ki tey jii docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ba 10 heures jotee daana teew daal di xam ne lu toll ci 4 ci ay doomi aadama ñoo yees ci ñu amee feebar bii di coronavirus waaye ni ki démb benn nit mu génn caa faatu waaye jàpp leen ne jamono ji la tebe may addu ngeen di teewlu fukk ya ak benn dañoo nekk en réanimation loolu ki nga xam ne moo di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ñi feebar mu tëddee ak yéen di wala ñu bàyyeekoo dañ ci ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukki test yi ñu def ñeent fukk ak juróom ñoo ci positif yooyu am nañ fukk ak ñett cas contact ñoom ñu def ci mbas mi parce que dañoo jaxasoo woon ak yore doomu jàngoro ji amul ci benn cas bu jógee bi ci réew maanaam importé ñaar ñu tuddee communautaire mooy ñu def ci mbas mi fekk amuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko war ñeent fukk ak juróom-ñett si malade yi ñu ànd woon hôpital ak ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ci tey dinañ génn bis yàlla am fukk ak benn malade bu nekk réanimation benn malade da ñàkk bakkanam si démb gaaw benn fan ci weeru mai bi nekk ñeneen ñi des hôpital ak ñi topp ci biir kër yi ñu ngi am tan docteur El Hadji Mamadou Ndiaye daal di noppee daal dina dëgtal askanu Sénégal kenn ku ci nekk rek di wéy di jëfandikoo say masque waaye itam di ca toftal li leen di gel antiseptique bokk na ci li nga xamante ne moo ñuy aar ci feebar bi leen di coronavirus su ko defee kenn ku ci nekk joxante loxo su ko defee ñu jëlee fi feebar bi leen di coronavirus bi ñu tax a liggéey ba di tagga témbeel li nga xamante ne moo di wàllu koom-koomu fii ci diwaanu Sénégal mbokk yi néew jàmm du doy ñu jox ñu ñaan yàlla ñu ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h waaye itam 20h ngir dolli leen yeneen xibaar jàmm xewal